وشيبة إذ بيل زمزم حفر همت بمنعه قريش فنذر إن جاءه من البنين عشرة يحمونه من البغاة الفجرة لينحرن واحدا تقربا به فلما رام نحره أبى منه قريش. léegi fii day bëgg a indi qissatu xafri bi'ri zamzam muy qissab gas gi Abdul Muttalib doon gasaat teenub zamzam. na nga xam ne teenub zamzam cosaanam moo di ne Ismaila mi doomi Ibrahim moog yaayam Hajara ummu Ismail sunu boroom subhaanahu wa taala moo digal Ibrahim mu indi ko Makka mu sanc fa. suñu boroom moo ko digal Ibrahim. Hajara nag nekkul nit ku baax nekkul ku wakkiilu ci yàlla. waaw indi giñ ko indi Makka ci coobare yàlla rek la liñ ci mën a xam daal mooy yàlla moo ko digal Ibrahim. yeneen yi ñu ciy wax nag naan mbirum fiiraa ngiraag nangam ak nangam loolu dara lu ci wér amut. li ci wér daal mooy ne suñu borom moo ko digal rek Ibrahim ne ko na indi Ismaila ak yaayam foofu ci Makka. bi mu leen fa indee tuuti ci ndox moo fa des boobu Ibrahima xale la bu toll ci nàmp ak yooyu boo Ismaila laa bëgg a wax xale la. léegi nag yaayam daal di wax Ibrahim ne ko ndax ba mu leen foccee rek dafa tàmbali wàññi ko moom di delluwaat toppaat ay tànkam di ñibbi. Hajara wax Ibrahima ne ko allahu amaraka bi hada ndax yàlla moo la digal lii moo la digal nga wàcc ñu fii maag sama doom ji ñun ñaar kese ci àll boo xam ne kenn nekku fi. Ibrahim waxut ak moom waaye dafa juñu bopp bi rek kaw ak suuf ne ko jublu ko wax waaw. soxna si daan ne ko idan fa lay yudayyana kon de duñu sànk ginnaaw yàlla moo la ko digal. wakiilu googu jullit bu nekk da ko war a am xam ne boo nekkee ci ndigal yàlla moom yàlla la sànk mukk. léegi nam nekkee noonu nag dem na bu mujj mu jaaxle ci ndox ndax ndox ma ñoroon jeex na. léegi nag muy daw diggante Safa ak Marwa daal jóge Marwa daw ba àgg Safa di xool ba xam dana gis kenn ku ko mën a dimbali ci ndox. du ko gis bu noppee mu daal di wàccaat dawaat ba àgg Marwa xool ba xam dana gis kenn ku ko mën a dimbali ci ndox du ko gis mu wàccaat dawaat ba àggaat Safa toppe ko noonu rek. bu mujj suñu boroom yebal Jibril mu ñëw yëkkati tànko Ismaila këdd ko ci suuf si dóor ko ci ndox mi tàmbalee ball. yaay Ismaila dafa dëpp rek gis ndox mi di ball rek mu daal di gaaw di ci tànq ci loxoom moom Hajara mi doon yaay Ismaila. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Hajara yàlla ko yàlla yërëm bu tànqtoon loxoom ci ndoxu zamzam de dana nekk ndox mu yaatu day nekk ak dex wala géej wala yu mel noonu waaye lim ci tànq loxoom moo tax mu daal di yem foofu rek nekk bët nekk ab teen. ala kulli xaal kon xam ngeen ne zamzam cosaan li ci Ismaila la woon ci irhaasi Ismaila la woon ci ay kimtaanam yi ko yàlla defaloon njëkk ñu ko yónni. ginnaaw Ismaila nag ay sëtam Jurhum ak ñu baree bari moomaat nañ yilifaat nañ Màkka. Jurhum googu nag jamono bi ñu yilifee Màkka dem nañ ba jëmmi jamono ñu mujj di tooñ di jël alali ñi ñëw Màkka ngir aj te dañoo baaxoo ci ne Màkka moom ku fay nekk di tooñ day mel ne da koy buusu
faaw dana fa génn. looloo tax ñoom ña fa nekkoon te nekk fa ay caaxaan ñuy waa Jurhum daan tooñ nit ñi di jël alali xujjaaj yi, suñ boroom nattoo leen seeni noonu dal ci seen kaw ba génne leen fa. ñu jàmmaarloo ak ñoom jàmmaarloo bu metti ba mujj ñu génne leen fa. waaye nag laataa ñuy génn ñoom waa Jurhum dañoo sakk Zamzam, teen bi dañ koo sakk. am na ñaari kéwél yu or yuñ amoon yu rafet, dañ koo jël moom lañ sakke teen bi, ak ay jaaseek ak ay mbubbi koŋ ñu def ko fa daal di soog a daw nag génn Makka. biñ demee ba ci jamonoy Abdul Muttalib nee na mu nekk ci wetu Kaaba gi ci xijru Ismail, nga xam ne ci Kaaba gi la rek, ci jàkka ji fa la tëdd di nelaw. nee na mu gént lu ñëw naan ko ixfir tiiba, gasal tiiba. nee na ma ne ko lan mooy tiiba, bi ma koy wax loolu rek gisatuma ko, mu dem gisatuma ko. te ëllëg sa ma demaat tëddaat ci même place booba, gisaat lu ma fa fekk daal ne ma ixfir barra, gasal barra. nee na ma ne ko lan mooy barra, nee na mu dem gisatuma ko. ca ëllëg sama tëddaat foofa te bis ba ca tegewaat ma gisaat lu ma fa fekk ne ma ixfiril madnuuna. ma ne ko wamal madnuuna, nee na gisatuma ko. yii yëpp nag teenu Zamzam la ciy jublu, waaye da koy tuddi ci ay tur. tiiba mooy fu teey fi, barra mooy lu baax li, mooy lu baax. madnuuna mooy lu ñu nay, loo xamee ne nekkul ne ñëpp lañ koy jox, dañuy tànn ñiñ koy jox. waaye yëpp xamu ko, xamut liñ ko jubloo wax. léegi ci ñeenteelu bis ba nag, ñetti bis a ngi noonu. léegi ñeenteelu bis ba nag ci lañ ko soog a wax lu leer. daane ko ixfir Zamzam, waaw, maanaam na nga gas teenub Zamzam. nee na ma ne ko lan mooy Zamzam, qultu wa ma Zamzam, qaala nee na mu ne ma laa tanzifu abadan wala tudam. teen la boo xamee ne du ŋàccu mukk, du jeex tàkk. gis nga ba fi mu toll nii macha allah junni at ak lu teg lu jege ñaari junni at ba nëgëne macha allah. bu dee Ismaayila nga jël moom ay ñetti junni at da koy mat, waaye Abdul Muttalib rek laa wax ba mu ko gasaatee ak léegi mu jege ñaari junni at. mooy liñ ko waxoon ne ko laa tanzifu abadan wala tudam, du ŋàcc mukk te deesu ko ŋàññ. tasqil xajij al azam, daane ko way aj yu mag yi danañ ci nàndalu, danañ ci roote am ndox. wa hiya bayna al farthi wa dam, moom mi ngi nekk diggante neefare ak deret ya. mooy fa ngeen daal sotti seen sébbi, fa Quraysh daan raye ci diggante ñaari xërëm ya. inda nuqratil ghurabil asam, fa nga xam ne baaxoñ bu kii ba am lu ñuul ak lu weex, fa muy cofe foofa la. inda qaryatin namli, fa dëkkub xorondom ba, maanaam dafa nekk foo xamee ne ay këri xorondom dafaa nekk. nga xam ne daal ci ñeenteelu bis bi ci gént googu ci lañ ko leerle ba mu leer naññ. waaw ci lañ ko wax ne ko ixfir Zamzam. qaala qultu wa ma Zamzam, nee na mu ne ma laa tanzifu abadan wala tudam, tasqi alxajij al azam wa hiya bayna alfarthi waddam inda nuqrati alghurabi al asam inda qaryati naml. maanaam da koy wax ne ko teen la boo xamee ne du jeex mukk te deesu ko ŋàññi. way aj yu baree bari danañ ci nàndalu. dégg nga nee na daan ne ko mi ngi nekk ci diggante neefara ya ak deret ya. xam nga Quraysh dañoo amoon foofu ñaari xërëm bu ñuy wax isaaf ak xërëm bu ñuy wax naila. léegi nag dañ daan faral di tuural deret ñaari xërëm yooyu. ci diggante ñaari xërëm yooyu fañ daan tuure deret ya, fañ daan rendee di rendil xërëm yooya ngir màggal xërëm yooya, fañ daan rendee ca foofa la, ca foofa moo tolloo woon ak Zamzam. dégg nga
daan ne ko itam foofa boo fay dem fa ngay gis da nga gis ab baaxoñ boo xamee ne lu ñuul ak dafa jaxasoo lu ñuul ak lu weex baaxoñ ba di cof loo tax ba muy dem di foofa ca foofa dafa gis baaxoñ boo xamee ne laaf yi dafa am lu weex muy cof foofa mu daal di xam ne kon fii mooy fi ñu ko tegtal. léegi nag moom Abdul Muttalib bi mu xamee ne fii mooy fi ñu ko tegtal moo ànd ak doom ji ñuy wax Xaaris boobu moom rek la amoon ci doom tàmbali di gas. bi mu tàmbalee gas Quraysh waxuñ ko dara seen yoon nekku ci ba mu demee ba gis pind yi nag gis jeexiti teen bi daal ni allahu akbar ala tayyu abina Ismail lii de mooy teenu suñu baay Ibrahim suñu maam. Quraysh gépp mbàbbaloo daal ne ko lii de doo ko gas di ko jagoo walis ñu lii kat danga ko war a bokk ak ñun ndax maam ji ñun ñëpp a ko bokk àq joo am ci Ismaila am nañ ko ci kon lii faaw dañ koy bokk ak yow. mun leen déedéet Ismaila ñoo ko bokk waaye mbirum gasteen bii moom day mbir mu ma yàlla jagleel ñu lànk xuloo ceeg moom ba am ci sax ñu ko ci jot a wax ju ñaaw lu mel ne ku mel ne Adi ibnu Nawfal moom jot na ba àgg ci ne ko sax yow da ngay jéem a màggalu ci suñ kaw te yow kenn nga koo xamee ne amooy doom ndax boobu benn doom la am te ñoom dañ daan puukare woon ci ay doom yu bareeg yooyu wan ko ne ko yow amoo doom ba noppi di màggalu ci suñ kaw. ndeysaan Abdul Muttalib xaw a am kersa ci loolu daan ne ko kon ci néewu njaboot nga may sikkale daan ne maa ngi nasiiral yàlla ci ne waxtu wu ma amee fukki doom de dinaa rey kenn ci ñoom ngir sante ko yàlla ngir jaamoo ko. ginnaaw bi nag mujj gi Quraysh daal ne ko lii daal duñ la ko bàyyee mu ne ko léegi kon lu ngeen ci xalaat ñu daan ne ko léegi nañ dem ci ab gisaanekat bu nekkoon foofu ca Cham mooy booba ci réewi mooy Syrie jamono ji boobu nag ci réewi waa Rome la woon ñu daan ne ko nañ fa dem ngir mu gisaaneel ñu bu xoolee daal ba wax ne lii mbir moo jagoo la ñu bàyyee la ko bu fekkente ne waxut loolu nag kon faaw da nga koy bokk ak ñun ndax ñoom boobu mbir mu leen xaw a jaaxal rek wala ñu mel noonu ci gisaanekat lañ daan dem lu ñu leen ci wax rek ñu jàppee ko moom àtte bu dul lañ loolu nag baaxut lislaam da koo bañ doonte am na ñoo xam ne ba nëgëne ci loolu la ñuy dox mbir mu leen jaaxal ab gisaanekat rek moo leen ci mën a wax lu leen doy nit lu mu jub xalaat lu mu leen ci wax duñ ko jàpp loolu lislaam da koo ŋàññi moom dañ ko bàyyi xel bu baax. dégg nga léegi ñu daan ne nañ dem ñuy dem ca gisaanekat ba waaye ñu dem ba ci digg àll bi ñu dem ba ci àgg seen ndox jeex tuuti ndox dese leen ñu jaaxle lool ñu am arab yuñ gis sàkk fa ndox ñooña lànk mujj ñu daal di wàcc toog ci àll bi noonu ñu toog ba ci àgg Abdul Muttalib ne li yéen def du xalaat ñu ne ko luy xalaat yow léegi loo wax rek ñu def ko mu daal ne leen ku nekk na gasum pax dugg ci ku faatu ku mar ba faatu rek ñu suul la ñu bëmax la ñu bàyyi la ci suul la ci xëy na kay mujj mën naa am kooku dana xettaliku ñu naan ne ko waaw baax nañ def na ku ci rek daal di gas sam pax toog ci ñu toog ci pax yi toog ci ba ci àgg Abdul Muttalib ne lii tamit du xalaat de ñun daal nañ dem rek ba dara dab ñu yàlla mën nañoo indil wërsëg ci yoon yi wala dara fi ñu jugee bay waaj Abdul Muttalib jekkalaat waruwaayam ba yéeg ci kaw gëléem gi rek ndox mi ci la balle ci gëléem gi dafa dóor tànk yi ci suuf si rek ndox mi ball ci suuf ci ron tànki gëléem gi Abdul Muttalib ne allahu akbar ñoom ñëpp wàcc daal di naan duy seeni nandal seeni jur daal di duy seeni defukaayu ndox ca foofa nag ci lañ waaroo daan ne ko ki la jagleel lii kat boo waxee ne nga xam ne ndox mi biñ jaaxlee ba jàpp ne dañuy faatu ndox mi baliwul lu dul ci sa tànki gëléem kooku kon boo ne moo la jagleel gasteenu Zamzam danañ ko mën a nangu nga xam ne mujj ñu àgg ci njabarkat ba boobu dañoo mujj dëpp mu daal di gas ba gis fa ñaari kéwal yooyu nga xam ne moom la fa jur suuloon ak jaas yi ak mbubbi koŋ ya ba mu gisee yooyu nag ñu daal ne ko yii nga fi gis nag moom faaw da nga koy bokk ak ñun ñu xuloo ca ba mujj mu ne leen waa léegi nañ ko tegoo bant waaw
léegi ñu daal di wut ñaari bant yu mboq daal di leen sama digganteeg yéen lay doon waa Quraysh ak kaaba gi waaw sama digganteeg yéen ak kaaba gi muy ñett ñu wut ñaari bant yu mboq jox muy ñaari banti kaaba gi ak ñaari bant yu ñuul muy banti Abdul Muttalib ak ñaari bant yu weex muy banti waa Quraysh léegi ñu daal teg fee ñu daal teg noonu ñu daal teg fee jaas yi teg fee mbubbi koŋ yi daal teg fee ñaari kéwal yi muy ñeenti saam lañ ko defoon ñu war koo séddale juróom benni bant yi léegi ñu daal di jox ki nga xamee ne mooy teg bant yi nga xam ne ku fekk wut bi ñuy wax loolu lay doon léegi bi ñëwee mu daal teg bant yi ñaari bant yu mboq yi nga xam ne kaaba gee ko moom daal dal ci ñaari kéwal yi ñaari bant yu ñuul yi Abdul Muttalib dal ci jaas yi ak mbubbi koŋ yi banti Quraysh daal di perte amul dara léegi ñu xam ne ko léegi ñu daal di jël ñaari kéwal yi nag def ko ci biir kaaba gi Abdul Muttalib jaas yi moo ko moom waaye mu daal koy jël def ko muy buntu kaaba gi def ko ci buntu kaaba gi léegi mbubbi koŋ yi nag moom la moom wa hakaza qissatu xafri bi Zamzam bi li tax ñu koy tudd mooy ak junj la ci dikkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo seetloo arab yi ca Ismaila la fi ab yonante gajewoon léegi nag ab junj la ci ne Abdul Muttalib mii kat am na sëtam doomi Abdullahi mii doomam joo xam ne dana ñëw dekkalaat diine Ismaila comme Abdul Muttalib mii ni mu dekkalewaate teenub Zamzam bii looloo tax xafru bi Zamzam bi jiitu na juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari bii nii baayam sax juddoogutoon waaye da koo tudd ngir ne danga ci mën a jàngate loolu danga ci mën a déggee ne lii ab junj la ci dikkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu ne wa shaybatun mooy Abdul Muttalib shaybatu mooy Abdul Muttalib li tax ñu tudde ko shayba mooy kiyam maanaam baayam te mooy Hashim bi mu jëlee yaayam te mooy Salma bintu Amr waxoon naa ko démb Salma bintu Amr mooy yaayam Abdul Muttalib bi ko Hashim jëlee ba tollu fenn ginnaaw bi Hashim dafa jóge bàyyi ko fa ndax juttoon a sëy si léegi nag Hashim daal di jóge ca dëkku Salma boobu bàyyi fa Salma daal di am doomam ginnaawam Abdul Muttalib nag leerug yonante bi sallallahu alayhi wasallam gi nekkoon ci moom moo tax bi mu juddoo dafa judduwaale bi jaaw loo tax nag yaayam Salma daal koy tuddee Shayba ngir bi jaaw bi mu gis ci bopp bi léegi nag ginnaaw bi Hashim daal di faatu Hashim nag mooy magi Muttalib moom Muttalib ñoo bokk benn baay muy Abdu Manaaf mooy seen baay ñoom ñaar Muttalib nag mii rakki Hashim daal di dem jëli Shaybatu mii di Abdul Muttalib bi mu ko jëlee bay ñëw nag ànd ak moom ci kaw gëléem gi Quraysh gis ko daal ne kii xanaa jaamu Muttalib la fekk Shaybatu la tuddoon waaye Quraysh daal ne xanaa kii jaamu Muttalib la jàpp na jaam bu ko jënd la mun leen yéen xamu leen dara kii sama doomi mbokk la waaw dafa nekkoon fële rek ma ko doon andi loolu moo andi turu Abdul Muttalib ji léegi moom mii id xafara waxtu wa nga xamee ne gas na bii la Zamzam teenu Zamzam hammat yi teewoon bi man ci rek ko Quraysh waaw Quraysh naroon nañ ko tere waaye mujj na comme noonu ma ko waxee ñu mujj xam ne daal lii lu ko yàlla jagleel la fa nazar moo tax ba ñuy coowaloog moom sax ba wax ko ci wax ju ñaaw dafa mujj nazir daal di giñ ne in jaahu ndem dikkan la ko minal banina ci doom ya achara fukk yaxmunahu yoo xam ne danañu ko aar minal bugaati ci way tooñ ya alfajara ya di way saay-saay la yan xaran na waaxidan dana rey kenn ci ñoom taqarruban bihi ngir jaamoo ko yàlla waaw mooy bi ko Adiy ibnu Nawfal waxee loolu ci la waatoon ne bu amee fukki doom daal dana rey kenn ci ñoom ngir jaamoo ko yàlla léegi nag ci dars bii di ñëw danañ leeral biñ demee ba fukki doom yooyu mat nan la def ak la ca topp lépp
inchaa allahu taala